ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. maaleykum suñu mbokk internetu Sénégal Buzz 221 ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax yàgg nañ toog ak moom Fafa animateur Fafa Pastef Fafa Sénégal Fafa ñu nuyu la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi di suivre. moo ne mi aar yi maa ngi lay fay. di la ziar di la bëggee di la jox sa wàccuwaay. te di la dalal jàmm tamit nag ci daara ji nga xam ne miin nga fi lool. waaw daara ji moom daanaka ñoo ko bokk léegi suñu studio la ñun. waaw ndax bu demee ba réew mi toll fenn rek. faral na lu ñuy déggee lu bari di toog. di waxtaan. ci xel ci xam-xam. ci suñuy gis-gis tamit. waaw ba tax na ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp. waaw. Fafa naka nga gisee réew mi ni mu toll nii politiquement naka nga gisee réew mi. réew mi. ah ni ma ko gisee mooy gis naa réew mooy ñi réew di doxee rek. laa gis réew mi di doxee. ci jubal ak ci jubanti. ndax réew moom bu lépp paccaxoo. danger la pour ñëpp. ñu amul xam-xam nag. peut-être bi ñu ko gisee angle boobu noonu. waaye bu nekkee am nga tuuti tawxiit di nga xam ne réew. buy dox ci jub. ñuy jubal. ñu leen di jubbanti. ci lañ nekk ci sécurité. waaw ci lañuy dund ci moyen de danger. parce que réew bu tasaaroo rek paccaxoo. chaque jour y a des risques. lu ne mën na xew. mooy par exemple li fi xewoon 2021 2023 xeetu événement yi xew fi réew mu normal mooy waral yooyu di fi am. xeetu émeute yooyu noonu. xeetu manifestation. xeetu agressivité. xeetu insolence bi amoon ci réew mu jaxasoo réew mu normal réew mu jubul réew mu nit ñi jubul réew mu jéemul jubbanti nit ñi. moo waral yooyu mën a am. ñii nag comme dund nañ pression yooyu noonu dund nañ xeetu. am nañ expérience yooyu noonu. moo tax ñu woote jubal ak jubbanti. réew nag buy doxee noonu jàkka naa réew mi ci lay am moyen de tension. moo tax gis naa ne réew mi ni muy doxee nii mu ngi ci tànk jëm ca kanam mu ngi ci tànk yoon mu ngi ci tànk mbaax. àdduna nag moom defar moo yombut. yàq daa gën a gaaw defar. defar yombul moo tax coow li mun naa bëri ñii mun nañ ko jiñ métti. ñii mun nañ koo jiñ soxor ñii mun nañ koo jiñ lu leen neex. waaye defar moo yombut. daa mel ni nga jël tame di lay. boo bëggee suuf su set faaw nga yëngal tame bi. lañ koy def danga koy yëngal ba mu jaxasoo. ci ngay door a mën a am suuf su set. dañoo toll ci lay réew mi nag. moo tax faaw mu yëngatu. faaw mu jaxasoo waaw. mais est-ce que métti réew mi nekkul manifestation yi ñoo ñu topp ba léegi temps yi manifesté wu wala si ñun jëlee réew mi moo tax réew mi métti. bokk na ci. yooyu yëpp dafa nekk benn continuité la. ndax mënuñ jiiñ tey ñi fi nekk nii métti réew mi déedéet. bi manifestation yi di am di yooyu ñoom nekkuñ ci nguur gi. te nguur mooy gérer réew. nguur maanaam mooy politique gu développement bu réew. kon nag ñi fi nekkoon lañ ko mën a jiiñ. ñii biñ ñëwee toogit fekk nañ fi ay jafe-jafe. jafe-jafe yooyu bokk na ci li tardeel seen liggéey. ndax ñoom Ousmane Sonko mun nañ politique. xam nañ politique sodd nañ ci politique. waaye am na loo xam ne xamuñ ko woon. mooy tey niñ fekkee réew mi ñoom yaakaaruñ ko woon. seen yaakaar daa tas. parce que ñoom bi ñuy toog ci réew mi yaakaaroon nañ réew mi normal lañ ciy fekk. réew moo xam ne
mun ki jafe-jafe sax waaye jafe-jafe yi normal lañ ciy fekk mun ko redresser mu dem waaye ñoom jafe-jafe yi ci fekk moo anormal jafe-jafe yi ñu fekk ci réew mi mooy jafe-jafe yoo xam ne nit yaakaarul woon ne boo jëlee gouvernement di nga fekk réew bu toll foofu noonu te réew mi foofu la toll muy ci dette ak ci yàq-yàq ak ci corruption ak ci manque de professionnalisme ak ci ñàkk respecté doomu aadama ak ci ñàkk bëgg sa réew fi degré bi yeggoo yooyu yëpp gis nañ ko Afrique ba taay nag yàgg nañ gis njiit boo xam ne bëggul réewam yàgg nañ gis njiit boo xam ne respecté wul population waaw yàgg nañ gis état boo xam ne corruption daf fay bari yooyu yëpp yàgg nañ koo gis waaye degré bi ñu fekkee bii loolu la nit njortul woon looloo sonal suñu état bu bees bii nii parce que xalaat loolu xel dabu ko xeetu det bii nii xeetu bor bii nii ñu amee ko ci ndoddu sénégalais loolu ñoom xalaatuñ ko woon ba pare une dette cachée une dette si énorme ñu nëbb ko population nëbb ko lépp loolu yaakaaruñ woon ne mën na am ci réew loolu nag moo andi jafe-jafe yi ba toll fii nii ba léegi nag mais est-ce que côté Pastef seen communication desul pour leeral askan bi jafe-jafe yi ñu fekk ci réew mi parce que sénégalais boo romb rek danaa la dëkk bi dëgër na dëkk bi dëgër waaw xam nga ñun suñ mentalité moo war a changer communication bi doy na de ndax le premier ministre kàddoom bokk na ci kàddu yi gën a fort ci réew mi te moom mu ngi koy wax Ousmane Sonko fooy xamee doole kàddoom da ngay xool bi ñuy créer Pastef di ko dénk Ousmane Sonko créé wul Pastef 10 personnes ñoo toog créer Pastef waaye fukki nit yooyu ñoo toog tànn ñoo tànn ne kii ñu doy ci projet bi nga xam ne bind nañ ko xalaat ko waxtaan ci ay kàngaam gis ci ay nit sotti ci suñu xam-xam yëpp waaye biñ boolee suñu xam-xam yëpp kenn moo ñu ci doy muy Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko daa jël xam-xamu jàmbur xam-xamu mbooloo Ousmane Sonko moomul projet Pastef projet Pastef ay nit a ko xalaat bind ko waaye jikko Ousmane Sonko leen doy ñu jox ko Ousmane Sonko yi bi leen jikkoom doyee amul benn arme de benn arme rek la am muy làmmiñam kese yorul nguur yorul armée yorul doole yorul xaalis amul lennam simple fonctionnaire gi dénk ko waaye benn la am muy làmmiñam fonctionnaire am doon sax bind nañ ko fa continué bàyyi koog làmmiñam kooku làmmiñam boobu rek la am ci làmmiñam boobu la xeexee di xeex ba ñoo ko dénkoon projet bi li ñu ci bëggoon mu defal leen ko mooy toog ci réew mi teg projet bi ci réew mi réussir na ko xanaa kooku mooy as gor bi mu toogee ci réew mi it amul lenn lu mu déggut ba léegi mi ngi dégg utiliser wul armée utiliser wul justice benn bis la génn utiliser waat doole ji ko yàlla mayoon mii làmmiñam ba mu leen tontoo da ngaa gis ñii di jooy ñii di yuuxu ñii di bërëngu ñii disparaître ku ci nekk di wax kon kàddoom a gën a fort armée justice ak yooyu yëpp kon Ousmane Sonko ba léegi mi ngi communiquer mi ngi wax ak sénégalais yi mu ngi leen di xamal barki démboo njaay démb ca Italie waaw ma ngi leen di xamal li xew kon mu ngi communiquer je pense te le plus grand communicateur nag de Pastef c'est Ousmane Sonko te mu ngi wax waa Pastef bi yuuxu justice dëkk bi amul justice bi dafa yéex naka ngay gisee ñi dañoo waroon topp la xewoon 2021 ba 2023 naka ngay gisee ne justice dafa yéex ba remaniement am waaw pour man justice bi yéex na parce que nag gor ca wax ja ñoom ñoo campagne noonu ñoom ñoo ñëw campagne nañu justice bokkul ci li ñuy njëkk a def réew mi amul justice dinañ ko organiser waat li ci gën a garaaw ñoom ñoo dund expérience bi dëgg la de parce que li fi am kenn mos na koo gis 2000 détenus prisonniers politiques 80 morts des blessés on n'en parle pas kenn xamul nu mu toll waaye loolu bu nekkee ci réew même pas un an passe ngeen yéeg ñu jox ñi nga xam ne ñoo dund jafe-jafe yooyu noonu teg leen fi waaye yéen war ngeen mën a faj naqaru ñu leen jàppale ba ngeen toog fii ndax ñoom ñoo subir conséquences yooyu noonu léegi li ngeen koy jàppale du dóor du fayu du xeex du jàpp seeni noonu di tëj du jàpp seeni opposants yi tëj mooy ña andi jafe-jafe yooyu ci réew mi te teguñ ko ci yoon ngeen leeral ne ñi teguñ ko ci yoon dafa teg leen ci yoon loolu tax réew mi di mën a jëm ci kanam loolooy mën a assurer nit ñi tamit loolu mooy mën a garantir nit ñi ne ñii dinañ fi teg yoon mais tey bu ngeen attewul ñooñu defu leen justice yéen ñi bu subaa lu leen neex def loolu du ñu rassurer lu leen neex def te xam ne yoon du fi amaat ñi ñoo war a joxe le bon exemple pour un Sénégal de demain teg atte lii vite fait teg ko ci yoon ñëpp libre parce que nag sëñ bi Pastef li mu jaral ndaw Sénégal amul parti politique
bu ko mës a jaral ndaw réew mi mësta am man xalaatu moon politique xalaatu moom man maa gën a bëgg lu nooy maa gën a bëgg lu neex toog sama saal bi jàkkal teg samay reggae di déglu fii laa ne mais Pastef rek moo ma jaraloon di génn ci mbedd bi di manifester wu ñi may dóor lakkalum samay daal di dagg may daw njëkk di am li may revendiquer waaye loolu bu toogee nga am yaakaar ni ñii ñooy régler seen problème ñu toog 1 an ngeen toog di taax li ngeen may 1 an 6 mois nga gis ne li ngeen doon xeex ñoom taxawaguñ ci un pas avancé gu ci c'est normal nag remaniement am waaw ñu xoolaat yëf yi waaw remaniement am noo ko gisee indi Yacine Fall sans justice ak intérieur man mosuma gis remaniement bu parfait yi nii mosuma ko gis man profilu Bamba Cissé waaw daf maa doy à 100% ci ministre de l'intérieur daf ma doy ndax boo xoolee parcours am ak di ko suivre man mii rek mos na nekk sama avocat kon li may wax nii xam naa ko boo ko xamee ci xam-xam ak ci bëgg réewam ak ci patriotisme ak ci jubam ak ci sellam da ngay xam ne moom mën naa yor réew mi ci mbir mu yoon soxna Yacine tamit xaw ma ko dama koy suivre des fois mu demee xam naa ne ku gëm projet bi la dëgg la projet bi moom da koo gëm te projet bi ñu jaay tant que doxaluñ ko réew mi du avancé wala changement du am wala rupture du am projet bi ñu jaay il faut ñu xam ni ñoo am majorité Pastef ñoo fal ñii ñoo fal waaw dëgg la de li ma mënta nangu mooy di déglu sax ñeneen ñi Pastef fa leen fal Pastef ñeen déglu mooy Sénégal mooy ñooy majorité liñ bëgg moo war a nekk parce que bi ñëpp compté ne ñi ñu fi toog ñee ñoo xeex ba tey am liñ bëgg yow yaa am majorité te réew boo koy àtte da ngay xool ci majorité moo tax vote yi ñi am majorité ñooy gagné assemblée ñoom am majorité lépp majorité mooy ñi ëpp ci réew mi ñëpp ci réew mi li lañ bëgg dafa leen liñ bëgg Yacine Fall doy nañu te projet bi lañ bëgg te projet bi gëm na ko kon kay ministre de la justice nag moom doy na ci question la gëm-gëm la ku gëm leneen nag la nga gëm yow la yow ak minorité yi yow la amul problème parce que ñi nga dégg ñiy kaas ñëpp mooy ñi àndul woon ak Pastef ñi doon xeex Pastef biñ dissoudre parti Pastef ñi kontaanoon biñ tëjee Ousmane Sonko ñi kontaanoon ñoom buñ jëfee ñooñu ñooy mer waaye ñun mer ñu ngi doon xeex a teg leen dañ def lañ bëgg c'est très simple lañ def lañ bëgg Sonko demoon Italie keroog ñu ne rassemblement politique musul am politicien sénégalais bu jógee fii dem à l'extérieur jël stade Ousmane Sonko moom mos a def loolu te fayul nit ñi neexul nit ñi ñëpp a ñëw ak seen bëgg-bëgg ndax nga gisee rassemblement boobu dafa wane waat dooleel sama gis-gis sax man ku toog ba démb door a gis doole Ousmane Sonko mooy sax yow da ngaa gëm ba léegi te ba léegi am na ñu gëmul doole Ousmane Sonko ci démb ji ku mel ni Pape Djibril Fall moom gis naa ko dem Touba dugg si ndox yeeg gis naa ko def sorte yeeg yooyu yëpp mu ne ña nga Italie di mayee xaalis tëdd ci ay hôtel c'est que Pape Djibril Fall moom day wax lu dul dëgg mais mënul wax lu dul dëgg mënu ko maanaam ci cadre gi moom day fen te mënul fen Pape Djibril Fall mënul fen parce que am na fen yoo xam ne boo koy fenal Pastef mooy yow mënoo fen dafa am fen yi ànd ak ay nit maanaam boo ne waa Pastef ñu ngi Italie tëdd ci hôtel di mayee xaalis mooy yow xamoo Pastef mënoo leen fenal bëgg na fen nag lool moo tax fen boo gisee fenam yi chaque jour muy nekk fenu dof fen dañ koy mën parce que am na ñoo xam ne am na loo xam boo leen ko fenalee sax dañ commencé jute naan lii dëgg la ak dëgg noo ko defal nangam mais am na loo xam ne boo ko fenee ni ngi dañ naan dof la moom day fenu dof damay rappelé wu 2STV bi ñoo bokkoon di liggéey mos naa fen ci télé ba buntu télé ba benn fen boo xam ne kii la ñëpp génnee ci moom 2S xam naa loolu tax mu bàyyi woon sax dem TFM fen wu réy boo xam ne maanaam mënul fen te bëgg na fen waaw dafa àndul waaw su ma doon ay conseil nanga sa dañ ko ne mënoo ñàkk bañ a fen mais fen yi da nga koy organiser di ko xalaat di ko teg ci piste tamit loolu mooy xam-xam sax waaw fen xam-xam moo koy def waaye amoo xam-xam di nag bu yàggee dof ngay doon sax parce que te boo xoolee nii booy si xool ci internet bi nit ñi dof lañ ko jàppee dañ leer daa la wax waaw dañ ko considéré comme dof léegi booy day wax sax jàpp na dof mooy wax loolu du xam-xam nag nit day respecté boppam nit day fonk boppam bañuñ nga fen mais nga fenu nit fenu ngeen maanaa fenu xam-xam Italie bi noo ko gisee moom laay wax léegi ne Ousmane Sonko xam na boppam moom peut-être ñenn ñi ànd ak moom ñoo ko xamut ñi àndul ak moom sax nangu naa ne xam nañ ko waaye seen xoolal leen tooñ Ousmane Sonko ànd ak moom noppal si bopp noppal sénégalais yi gis nga aali borom bitig bii di jaay ci suuf soo ko bañee boo ko bëggul
nga xëy mu teg beneen bitig ci wet gi sa xol bi du neex. waaw dëgg la. lu leer laa wax borom bitig bi rek nga bañ ko nga xëy mu teg beneen bitig ubbi beneen bitig ñu dend yow sa xol du neex waxtu balaa nga bañ nit mu teg ci président dem ba nekk premier ministre waaye yow di nga am jàmm ñi kon ñu ngi rey seen bopp nga bañ nit mu jógee ci opposition du dara amul benn fonction du dara nekkatul député nekkatul fonctionnaire nga koy bañ mu nekk sa premier ministre président de la république bi mu teg ko fi yow nga kon ni di ko bañ ba léegi yow da yaa ngi rey sa bopp lii loolu du xam-xam léegi nag noppal sa bopp mooy boo bëggul Ousmane Sonko nga xam ne ñii bëgg nañ Sénégal am fuñ jëm yow nga bëgg Sénégal ba nga bëgg Ousmane Sonko ci liñ nekk nga teg ci sa loxo parce que boo xoolee Ousmane Sonko ni ñu koy tatagalee à l'étranger ni ñu koy yëkkatee yow nga ne sénégalais nga citoyen sénégalais nga doomu Sénégal nga ni ci biir réew mi bu sa premier ministre génnee sax ñu koy màggal di ko yëkkati yow nga ne danga koy wàccee waat bu ko ñeneen màggalee sax nga ne waruñ koo màggal li nga ko wàccee waat mooy yow ba ñu Ousmane Sonko sa bopp nga bañ bu nekkoon Ousmane Sonko temps opposant nangu naa mais c'est le premier ministre du Sénégal fu mu dem sa drapeau lay représenté balaa ngaa xam ne dëkk dafa fort dëkk ci dëkk dafa fort finaalu coupe d'Afrique bi Sadio Mané tegee penalty yi nga xam ne bu ko ne mbell mu jël coupe bi gañewuma ci dara maa ngi ci stade bi mais maanaam dama meloon ni kuy crise ci laa xam ne dëkk dafa fort léegi sa premier ministre dem di représenter sa dëkk fenn dem di xeex di ko defaat di xeex souveraineté yow nga nekk ci réew mi ne bëgg nga réew mi sénégalais nga naan da ngay xeex loolu na mun naa opposant mun naa am nit mun nga opposé woon ak kay idée ci moom loolu ñëpp àdduna bi yëpp la yonent bi sax am na ñuy opposé wu ay idée ci moom te taxul ñu xeex ñu xuloo loolu am na Sëñ Tuubaa am na ñu ay opposé wu ci ay idée ak moom te taxul xeex am xuloo am mais premier ministre bi nga opposé wu ak moom ci ay idée fa àdduna bi fi mu toll nii nekkatul wax lu ñaaw yooyu mi ngi fay yooyu mi ngi dem ci ginnaaw ay xasteeg ay gi yooyu mi ngi jàll parce que booy dañoo am xam-xam léegi nit ñi ci xam-xam la ñuy xeex ci xam-xam la ñuy xuloo mais da ngay xool gouvernement bu bees bi li ñu fi lancé bi ñu fi toogee léegi plan de redressement Dakar métropole lu ne ñu ngi koy lancé mais loolu dafa y a plein de choses yoo xam ne mën nañ ko débattre waaw dëgg la de nañ toog werante ci tegu leen ko ci yoon baaxul nii jaaru baax bu dee réew mi lañ bëgg waaye lan moo wattu fii moo fi nalaw takk na ko bees yi fi def yooyu mooy lan lu kii suñu yoon Ousmane Sonko bu neexee takk 700 000 jigéen moom la moom diggante ak suñu borom la fii liñ bëgg a liggéeyante mooy nit ki sa diggante ak sa borom ñun liñ seq lañ war a waxtaanee bu ko neexee takk ku ko neex bu ko neex Ousmane Sonko ma ñaanoon sama rakk may ko ma ñaanatoon benn may ko bu ko neexee takk ku ko neex sama yoon newu ci bu ko neexee fanaan ci boîte de nuit yi bu ko neexee baal yi sama yoon newu ci wax na bañ jox ko réew mi li ñu liggéey réew mi jëm kanam li ñu diggoon ci réew mi dafa fexe ba respecté ko digganteem ak boromam nag lu mu ci def moom la loolu suñu yoon newu ci bu yoon xiyaama yàlla àtte waaye digganteem ak ñun na ko respecté te mi ngi ci nag waaw buñ ko joxee réew mi ba léegi gis naa ne mu ngi ci ku xool Ousmane Sonko xam ne nalawut lekkatul naantu mi ngi ci lu réew mi jëmee kanam waaw loolu doy na nag loolu la ñu xamante woon ak moom léegi nag ñu àndul ak moom nañ bàyyi ba mu pare te defut lim ñu waxoon ñu door a wax ak moom wala ñu bàyyi élection jub si sax ñu doog a politique man kay damaa ay falu ngay politique ñuy politique ba mandat bi nar a jeex dafa àndul waaw àndul wax dëgg ñi ngi liggéey nag président Diomaye mi ngi liggéey le premier Ousmane Sonko mi ngi liggéey tubaab nag mooy wax ni nul n'est plus aveugle que celui qui se brûle sous le soleil et avoue qu'il n'a ni vu ses rayons et ni senti sa chaleur loolu kenn mënu ci dara waaye ku bëgg sa réew am xam-xam tuuti ubbi say bët di xool di nga xam ne ñi Sénégal bi ñuy commencé di semer nii ay buñ ko cultiver ñu xam ne am nañu réew waaw te léegi tey ñu cultiver ko nag ñu récolté ko kon dernière question fii lañuy tëjee sa xarit sa woykat sa lépp Wally Ballago Seck gis nga sortie bi mu def si sortie bi laay njëkkee naka nga ko gisee sama gis-gis peut-être man du ma bëgg nekk nit boo xam ne damay génn di wax nii rek aveuglément damay bëgg a am ay sources yu leer li waral Wally wax li tax mu waxee nii wala yooyu yëpp dama koy bëgg a xam balaa ma naan war naa wax wala warta wax mais su ma basé woo rek man ci li nga xam ne moom la leeral en tant qu'un ami un frère su ma sañoon du wax waaw parce que Wally stade bi mu toll dama foog ne dafa am ñu koy fàtte wala moom des fois da koy fàtte parce que Wally waratul nekk nit boo xam ne day réagir ci émotion non non Wally di passe ni woowu Wally est l'artiste le plus populaire au Sénégal c'est l'artiste numéro 1 au Sénégal nga bañ ko nga nangu ko c'est le plus grand chanteur du pays c'est le plus grand chanteur qui représente le pays à l'étranger loolu yàlla def na ko fu mu ne nii actuellement c'est lui kon Wally lu mu bëgg ci réew lu mu bëgg ci état ak yëf yi lu mu mënti toll tactique ak diplomatie ak xam-xam war na koo mën a régler te tiga du toj
Wally Sénégal la sénégalais la Sénégal lay représenté drapeau Sénégal lay porte di ko représenté fépp mook Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye ñoo yem même mission ak ñoom Sadio Mané ñoom drapeau Sénégal la ñuy porte di ko représenté jigat Sénégal ci kaw waaye ñoom ñoo yem même degré ñoom peuple bee leen élire Wally peuple bee ko élire Wally population sénégalaise ñoo ko def nii mu mel est-ce que comprendre li ma la wax kon ñoo yem même mission laa la wax bi ñuy dox léegi nag ay nit bu ñu bokkee mission dañuy waxtaan dañuy diisoo Wally am na ay opportunité ku mu bëgg a gis ci réew mi daan la gis ku mu bëgg a toogal ci réew mi dina toog ak yow comprendre lu mu bëgg a régler mën na ko régler dans la plus grande discrétion surtout mbirum justice dafa sew mbirum justice dafa sew te su ma doon moom Wally fi nga ko woo day wuyu ji xaw tax muy wuyu boo nekkee ci dëgg da ngay wuyu ji fu la neex te man xam naa ne moo ne ci dëgg waaw boo nekk ci dëgg mën ngaa dem wuyu ji fu la neex te man xam naa ni moo ne ci dëgg ndax mooy sama xarit ma yàgg ak moom lool te moo wax ma dégg te la ma wax doy na ma xaw ma justice xaw ma kenn ki justice xaw ma état xaw ma Ousmane xaw ma kenn man xama ko ma xam moom laay gis moom laay toogal di wax te nag ay waxam doy na ma te la ma wax xam naa ne moo ne ci dëgg boo ne ci dëgg amul problème di nga nekk ci dëgg ñu ne doo politicien doo opposant jotee woog ñoom dara amoon nga benn point bi nga nekk ci dëgg ñu ne la par force waaye da ngaa nekk ci dëgg da ngay arrêté sa musique da ngay arrêté nit ñoo ngi tëj la parce que neexoon ñu loolu yenwul maanaam moo tax ma su ma sañoon peut-être am na ba pare mais sorte bi mënoon naa bañ am wala mënoon na communiquer feneen fi mu toll waaye dafa dépassé yii nit ñi di foog nii waaye dafa dépassé ay kii taxaw fii naan nañ joxe suñu bakkan nañ xeex naan sax non non Wally il prône la paix Wally paix lay prôné yaa ngi dégg Wally il représente la paix au Sénégal Wally il représente nit kuy muñ dafa am loo xam ne moom la comprendre nit nag boo doonee dara da nga koy ñëw doole jooju noonu foog nga montrer ko Wally c'est une personne puissante waaw dafa am puissance boo xam ne Wally ko war a dégager mentalement psychologiquement comprendre financièrement physiquement lépp Wally daf ko war a dégager waaw mais pour man détails yi comprendre c'est pas typiquement professionnel comprendre kii génne wax fee kii génne wax fii kii génne est-ce que am na staff est-ce que viddul pour man Wally viddul parce que lan mooy staff mooy suñ ne la bàyyil nga bàyyi suñ ne la waxal nga wax non staff du suñ la ne bàyyil nga bàyyi buñ la ne defal déedéet staff mooy ñuy organiser wu ba ci domaine bi nga nekk nga yokku ci mooy ñiy liggéey ak yow ba ci li nga nekk nga mën cee yokk nga mën cee dem ca kanam te Wally bi mu commencé musique ba léegi mu ngi yëg ci kaw loolu staff a koy liggéey staff ndaanaa la parce que Wally bi mu commencé musique yàggul te mooy le musicien numéro 1 loolu kay liggéey bu def loolu lan la loxo yàllaa ngi ci waaye dafa am organisation comprendre erreur da mënul ñàkk mais est-ce que ña fa nekkoon di organiser dañu fa ba léegi ba parce que Wally ku nekkay wax ba léegi ñëpp a ngi fa xam nga Wally li ko yàlla def dafa am loo xam ne mënoo ko contrôler Wally yàlla da koo def loo xam ne ku ci nekk da koo bëgg a jege lii da ngay gis koo xam ne jegewul Wally sax waaye day wax pour ñu fu nga def koo jege da ngay gis nit koo xam ne day mbelli wala mu Wally génnee nga dar ko topp ci ginnaawam di prier pour image boobu rek nga ci bëgg a am damaa jege Wally leneen la waaye nit ki bu tollee nii nag ku nekk da lay bëgg a jege yàlla moo ko def comprendre te Wally boo ko xamee da ngay xam ne nit koo xam ne la du rejeté kenn Wally du dàq kenn Wally du xarab kenn Wally ku ñëw mën na laaw parce que moom noonu la toll moom jàpp na ne ku ko song am yaakaar ci moom wala war laa mën a amal njëriñ dina la taxaw ci boor boobu noonu boo xamee Wally di nga xam ne c'est ça Wally mais ça n'a rien à voir staff ak danga gis nga même damay dégg des fois ñu naan Wally au niveau international du fa dara nangam sàngam un artiste mënul percer au niveau international moom kese mënul nekk loolu c'est impossible un artiste foog gouvernement état bi nga xam ne mooy dëkkam ñoo ko yóbbu au niveau international ci naka mooy artiste dañ koy protéger artiste dañ koy accompagner tey artistes yi nii fan la ñuy jëlee xaalis seen album mayu leen xaalis seen production yi mooy leen xaalis li ñu leen di may wala seen soirée yi moo leen di may xaalis loolu mun nga ci am benn fortune boo xam ne yow mun nga représenter sa réew à l'étranger di dajeek ay Burna Boy yi nga xam ne il pèse des milliards di dajeek ay Asake ay Platinum déedéet c'est impossible am na yenn production yoo xam ne Wally financièrement rek mënu koo def c'est impossible
mais tey bu ñu leen protéger woon sécuriser artistes yi ba nga xam ne tey bu ñu génnee seen CD kenn ñemoo koo pirate ñëpp koy jënd loolu accompagnement boo xam ne gouvernement moo koy def tegal leen ay stratégie yoo xam ne buñ génnee CD plateforme yi ñu koy def ñëpp koy jënd wala CD tey kenn du ko ñemee pirate loolu mooy tax artiste am puissance mu am doole mooy dañ lay accompagner doole boobu noonu nag mooy mën a tax ngay def yenn production yu ngande yi nii ba mën a jàkkaarloog sa nawle yeneen yi mais bu ñu la seetaanee boo génnee album ñaar nga ciy jaay ñett amoo xaalis amoo dara ñu naan artiste bu mu percé au niveau international fu muy demee amul benn accompagnement wala ay géram day ñaan pour ay gér ñu laa mën a jox ay milliards dafa am loo xam ne c'est impossible nit ñi nag foog ñu utiliser seen xel ndax xel du jëriñ lu dul xalaat xel du jëriñ lu dul xalaat artistes yi nii yëpp ku ci nekk jëflante nga nit gouvernement mu teral la parce que amul accompagnement bu professionnel boo xam ne c'est organisé amu fii léegi nag nit gouvernement bi ngay jàpp ñu lay mosa di lay dimbali nangam sang di jëflante yooyu moo fi mos a am du Sénégal soo ba léegi mais nañ accompagner artistes yi teg leen xool nañ leen mën a jàppale xool nañ leen mën a duggee ci seen i mbir xool la culture sénégalaise nañ mën a def ba mu développé artistes yi nañ mën a def représenter Sénégal au niveau international jàkkaarloog seen nawle yi ci puissance ci xam-xam ci sécurité mais artiste bi mooy defal léppam lépp fii bu may génnee album moo koy jaay du jouer ay soirée dagale di dugg ci ay géem dagale loolu mun nga cee génn naan da ngay jàkkaarloog ay bëna booy ay loolu fu mun a nekk munul nekk réew nag xam-xam a koy yor te man sama gouvernement bii nii muy Pastef lenn laa indi man ci loisir dama leen cay déggu benn yoon dama leen di dégg chaque jour gis nga yëf yi foog ñu nooyal ko réew mi mun naa dox te nooy nekkul bu dëgëru rek day nooy mun nañoo def justice mun nañoo doxal réew mi mun nañoo développer réew mi waaye nag mu nooy ñu ambiance nag di yëngu parce que dégguma ci loisir ñu wax ci dara te réew dafa am baal daa am fecc daa am restaurant daa am gén daa am concert nagam sàng suñ président ak suñ premier mi dañuy arñe rek nit ñi ree di ambiance yi leen ñu dégg mais la où est le problème di déglu musique di tëgg xas di def yëpp lan la où est le problème mosuma gis premier ministre tàcc mosuma arñe rek mosuma gis président fecc wala mais pour lan la président day ree mun nga nooy di dajjeeku di kaf di lépp ba pare teg réew mi ci yoon ba pare jubanti nit ñi yàqu dara di neex bokkul ak neex bokkul ak ñàkk jub mun ngaa neex di déglu musique di déglu ay reggae di déglu waale président lu ko amul te ñëw soirée waale wala concert waale toog seetaan après ñu waat ba pare liggéeyam am na jour de repos yi yëf yi nañ ko nooyal tuuti nag boole ci ambiance bi yaa ngi dégg léeg-léeg ñu toog ba caag état bi maye tànni bébu ngand yaa ngi dégg maye ko aay naa nit ñi dem xool fii xasee xool continuer liggéey waat yàqu dara ci réew mi foofu laa andi woon ci loisir nit gën a nooyal yëf yi nit ñi di dund ambiance après boole ko jubbanti réew mi ak jubal réew mi ak doxal réew mi ci ambiance naka ngay déggee ñu ne naka ngay déggee ñu ne dañoo bëgg a toroxal waal yi naka ngay déggee tamit problème waale ñu koy politiquer waa APR yi di ko politiquer di si kaas te damaa xam nekkul waale ak Sonko dama gis nga waa APR xam nga lan la ñuy bëgg fi ne nii ñoom chaque jour luñu opposé wala ñu wut ñoom problème opposition lañ am chaque jour détail bi nag gis su ma génnoon léegi nii ne Ousmane Sonko moo ëff sama bët bi ñu naan commencé na ëff bëti Sénégalais yi yaa ngi dégg faafake non ñoom fi ne nii problème opposition lañ am amuñ lu dëgër amuñ lay yàq nañ réew mi sàcc nañ alal réew mi tasaare nañ réew mi léegi nag amuñ lay léegi bu ko defee ku mel ne Waly bu génnee wax ñoom ñëpp dañuy doxal a gaaw ci Waly bu Waly toogee waaye yow boo gisee waaye yow tamit Waly sax sori na yow xoolal dof yi nga xam ne waa APR yi ñoom lañ topp la gaaw ci ñoom ay Abdou Guerre ay Badara nga jag buñ waxee sa ñoom la ñu def fekki leen buñ leen wooye tribunal wala ñu wooye leen kii cybercriminel te ñoom ñooy génn dem toppi leen lu toll ni APR yor réew bi 12 ans ngay xaar benn Abdou Guerre wala benn Badara Gadiaga yow mun cee opposé wu mooy amuñu xam-xamu opposition foofu lañ nekk moo tax bu Waly waxee ñoom ñëpp dañuy daw opposé wu ci Waly mais waaye li mu wax ça n'a rien à voir ak politique ça n'a rien à voir ak leneen ak leneen comprendre nga moom ça lui concerne mooy sa vie personnelle mu génn wax ci ñi ci bëgg politique ku ci nekk ci politique di ci utloo opposé wak nangam sangam waaye affaire yi romb na foofu ñu ngi lay gërëm si temps bi ñu mayoon ñu bàyyi la nga joxee dernier kàddu yi Sénégal Buzz kontaan na si yow trop saa yu ñëwee nga ubbil ñu say porte wane ñu benn kanam saa yu ñëwee daal nga wax ak ñun après ñu dem si foofu man maay kontaan tamit parce que wax yombul tey
sa matériel yëpp yaa ko moom da nga koy bàyyi dañ dem déglu ji Faafa melu ma nen xam-xam bi newu fi mbaax gi newu fi jub gi newu fi melu ma noo xam ne ci réew mi war nañ maa mën a déglu xëy na nag damaa bokk ci réew mi rek di waxandoog nit ñi waaye loolu tamit opportunité yi noonu yow yaa ma ko may ma la ciy remercier bu baax a baax a baax di jégalu bu baax tamit nag ci kàddu yi ndax wax yombul mun naa fi wax loo xam ne peut-être mun naa ba nga tegu ci yoon te wax naa ko ba pare ku ko déggee ko loo xam du yoon maa ngi ciy jéggalu à l'avance lu ma fi wax bu baax nañ ko bokkandoo ñu ñëpp jëriñoo ko de toute façon sama yéene mooy ne lépp baax lépp mun naa baax te rafet lépp mun naa baax te rafet nañ boole xol yi nañ fexe Sénégal jëm ci kanam ndax ñoo ko bokk nañ fexe raw ci àdduna bi loolu moo war a nekk suñu objectif loolu moo war a nekk suñu ambition ñu booloo fexe mel ni yeneen réew yi fexe yeneen réew yi nawlooñu loolu moo war a nekk suñu objectif que di reyante suñ biir di guerre suñ biir nangam sa même les artistes dama leen di lancer waat benn message nañ génn jéem a concurrence ak yeneen artistes yi yoo xam ne ñooy seeni nawle ba nga nekk ci biir réew mi di concurrence di reyante di guerre seen biir nañ boole nekk bloc ndax mbooloo mooy doole waaw loolu laay wax di la remercier bu baax di kontaan bu baax di nuyu Sénégal yëpp di ñaar ñëpp jàmm di souhaiter man tamit une bonne chance mon frère tamit di ko wax ne ko ñu ngi si ginnaawam di ko jàppale ak ci lu munti nekk ak lu munti xew ñu ngi si ginnaawam duñ ko seetaan mukk ndax noonu lañ mës a àndee ak moom te noonu la àndee ak ñun muy Wally Ballago Seck te di ko wax ne ko ndam rek lay am tamit waaw liggéey na ko ci réewam liggéey na ko ci famille liggéey na ko ci ay xaritam taxawu na Sénégal benn yoon ñaari yoon dimbali na armée bi ñu soxla ko mu dimbali leen mbënd mi tax ma xool Covid taxaw na jafe-jafe am mu def ci alalam ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mun naa ci citer hôpitaux yi li mu ciy def ak li muy def ci lu baax ak li muy def ci ndaw yaakaar naa ni c'est une personne boo xam ne état bu fi ñëw sax da nga ko war a appuyer dimbali ko pour mu mën a gën a doxal mission boobu noonu yàlla na yàlla def ndox bu sedd ci lépp defal ñu jàmm gën a boole Sénégal yi ñu tape xol yi merci beaucoup Ali jërëjëf frère ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko